kon foo xam ne ñëw nañ gis ni ñu boole ko seen programme bala ñu wax dara ndax kenn dadul ñëw ni salaamaaleykum rek daal di wax leen bu boobaa du leer du am sens moo tax fi ñu jaarale maanaam liñ leeral laata ñu faal yëpp aksi yëpp da ci am solo waaye nag solo si dëgg la mooy jëmmi presse bi si xam ko ak bàyyi ko xel moo ëpp solo ci kuy fréquenté ci bërëb yu mel waaw nga xam ni du beneen feebar lan moo waral loolu sax war nañ koo wax liy faral di waral loolu li faral di sabab presse bi si mooy lu tax ba 40 ans jëm kaw lu tax xale yi boole wuñu leen si dañuy wax ne tout tànk bu ganee àdduna ba muy am 38 39 ans verre bu 21 degré bi ma doon wax muy cristallin boobu ne ci biir kii bi verre boobu dafa am ay mën nañ ne ay comme genre buum yu dëgër ay muscle ay attache daa am yu ko téye foofu daa am maanaam fuñ ko lonk daal waaw dafa am ñu ko jàppoo ci biir bët ci digg bët léegi verre bi boo nekkee tout tànk ba ngay jege 40 ans dafay xaw a nooy day élastique yi ko téye noonu buñ ko xëccoowee day xaw a taawee ko buñ ko bankee day nangoo bank te boo téye lenn di ko xool ba yàgg maanaam boo dee xool sa kanam ba mu yàgg nga jékki-jékki bëgg xool li la jege nii comme ngay xool tableau ba yàgg nga war a xool livre téere lii tax nga xool fee gis ko ba yàgg nga xool li nga téye nii mu leer daa fekk ne diggante bi yi téye verre boobu bank nañ ko waaye comme moom nooy na day lemu bu lemoo rek mu leer léegi nag tout tànk ba 40 ans loolu nangu naa lemu moo tax jarul verre boo agsee 40 ans cristallin bi day commencé dëgër du nooyat ñooñu danañ ko bës danañ ko xëcc du leen faale moo tax verre yi ñu lay bindal mooy ñëw daal di koy lem mu leer naññi doo ci am benn coono li tax nag ñàkk a jëfandikoo verre yu baax yooyu di indi jafe-jafe mooy soo ko jëfandikoowul boo jëfandikoowul dara wala nga jëfandikoo lu bokkul ak li nga war a jëfandikoo soo xoolee fee bay xool li la jege ñoom ñi war a xëcc cristallin bi dinañ liggéey seen liggéey dinañ ko xëcc waaye du leen faale te ku ne xam na ni saa sooy xëcc loo àttanul foo toll léegi nga am jafe-jafe moo tax léegi bopp itam day commencé di métti bu ko defee nit ki day am ay complications ndax am na ci bët bi rétine bi ma doon wax léegi ne mooy patron wu gis te mbalaan la ci fond bi la lalu fu laalee koo musiba am nañ ci yàlla musi te ñooñu di xëccoo bu bari fu mu amee ci biir bët léegi ñu laal rétine mooy li ñu wax décollement de rétine musuma gis si àdduna décollement de rétine bu faj mu wér waaw maanaam am fu mu am dañ lay yóbbu ci ña gën a xarañ ña gën a am équipement professeur agrégé yi Dantec Abbas Ndaw nangam ñooñu dugg bloc jël seen wala laser ak waaye dara fukki at yeeg ñaar ñi yi ma ci gis yëpp bari na lool amu ci kenn koo xam defal nañ la laser wala kii wala professeur nangam bi ba nga ñëwaat mu am benn kii mu am benn change maanaam bu doon note nga amoon par exemple 2 dem foofu ba ñëw 2,25 sax du ma gis na am bu doon dañ koy wax ci ay note kon loolu fexe ba lépp lu ko mën a indi ñu wattandik ko moo gën d'accord heureusement tam bariwul wax dëgg yàlla ñooñu ñi ci bari buñ takkul verre presbyte maanaam verre yu méngoog yu ñu war a takk ci wàllum jege gi saa su ñuy jàngandoog seeni morom ñoom ñooy njëkk a sonn léeg-léeg ñu ne man de damaa gëmmantu dañuy liir tuuti rek dem fekk du loolu fekk la bët yi laaj bu ñu ko joxee bët yi mën nañoo bokk si ñu mujjee arrêté te dañuy am envie ndax li ñuy xool day leer nañ te bëri duñ sonn kon presse bi si ab tawat la boo xam ne presse bi si maanaam ab anomalie la du feebar boo xam ne mooy koo xam ne ëppal na ñeent fukki at bëgg a liir lu sew wala bëgg a nas puso wala bëgg a bind lu sew wala bëgg a xool téléphone wala tablette wala ordinateur mu jafe te boo ko xawee gën a sori gis ne daa xaw a gën a leer looloo tudd presse bi si du dara ay lunette la laaj te laajul lunette tandus laajul lunette tollale lunette boo xam ne ophtalmo bala gën a jege ngay dem xoolal la ko bindal la ko bindalee foo ko amee baax mais na méngoog lañ bind bu boobaa mën ngaa nekk ak moom ñaar ba ñetti at boo demee ba seetlu ni commencé naa lëndamaat nga xam ni say at daa romb foofu ndax 40 ans la tàmbale 40 ans 41 ans 42 ans ba 43 ans dëgg ñoo bokk degré 43 ans bu jeexee 44 45 ñoo méngoo degré naka noonu da nga ciy jàng ne ka am 60 ans bu takkee li nga xam ne mooy leeral bëtu ki am 40 ans 41 ans bu ko jariñ dara ki am 41 ans 42 ans bu takkee la borom 60 ans wala 50 ans soxla bu ko demee rek àbbu ko wala mu may ko mu di ko takk mi ngi yem lu mu attanu waaw noonu la demee te looloo fi bari itam ci looloo bari
waaye maanaam jataay yu mel nii da nga ko dul am lu bari pour yeete ci ndax boo si yeeteewul tam ku ci yeewul tam dina xëy rek daal di xelu ñëw waaw dina xelu ñëw ñu ñaan suñu borom bu boobaa mu doon loo xam ne lu yomba saafara lay doon lu weesu loo xam ne bëy wëyul mbuus moo tax yu mel nii baax waaw léegi kon presbytie lañ doon wax léegi donc nit dina takk ay verre léeg-léeg nga gis ci conférence yi koo xam ne day takk verre yi ci bakkan bi nga gis buy wax ak gars yi day def nii verre yi nekk nii muy liir def nii kooku presbytie la am daa xëy na dafa tàyyee tekki wax ak nit ñi bu waree liir takkaat moo tax mu def na waaw léeg-léeg nga gis verre boo xam ne ci digg verre bi nii verre yoo xam ne dañ ko liggéeyee fii day xar am acier bu laalantee mu jàpp léegi fii daal di tëj waa ji lonk ko nii nga xam ni buy wax ak nit ñi wala bu nee ci ay tableau day xool nii rek waaye bu waree lii rek daal di def boole verre donc day wane ne ay verre la yoo xam ne pour lu jege rek la presbytie kon looloy saafara mooy verre pour gis bu jege kenn du ko doxee nag verre yoo xam ne gis bu jege rek ka tax a jóg kenn du ko takk di dox ndax waroo cee sax gis lu sori ndax tax ko jóg waaye nag léegi-léegi nga gis man dama koy gis léegi-léegi nga gis nit yore verre yoo xam ne xëy na yow yaa ko bindoon wala yaa ko defar verre boo xam ne bu ci liggéeyee ba noppi da ko war a teg maanaam bu ko takkee di liggéey sax nit taxaw fee woo ko buy wuyu waru ko wuyoo verre dafa war a wàcce verre yi wuyoo ko nag parce que bu ko xoolee sax def day gis si bëtam baaxul waaye man léegi-léegi ma dajeeg ni fii ndax verre de près yi mu ko defaral daa rafet nit ñi di ko wax ne rafet na rek mu koy takk di dawal moto nga xam ne gis gi day gaari gàllankoor mën naa def choc tali waaye it mi ngi yéen boppam lu maanaam mi ngi yéen bët yi parce que bët bu soxlawul dara lu dul de près rek la soxla waaye de loin soxlawul dara kon kooku feebarul soxlawul dara boo ko jëlee nag de près rek ni mu nangoo diisee di ko jox de loin ndax bëgg lu rafet loolu itam day indi gàllankoor am na ñu koy def si tali bi waaw kon mi ngi noonu kon ñiy takk lunette ñu ci bari vision de près la te loolu moo bokk na ci di gën a am solo ci wàllum jàng gëstu dem bibliothèque nekk si ordinateur def recherche ak yooyu loolu bu jar a xam la lañ cay ñambas mooy ñan ñoo war a takk verre itam